waa ñu dem boy. Lii la. Waa boy kii xanaa dafa dof. Boy Samba Nday Zebe Mouride. taxawal boy taxawal ko wàcc. Dawal ndànk yow fii du tëli. Ndumbe ma femme. xaw ma Ndumbe ma femme xaw ma. ci suba ba tey maa ngi lay xaar. jox ma dépense bi damay dem marché. Ndumbe ma belle retaanal. tey dama kontaan. nijaay man lijjantiwuma sa kontaan de. sama moromu jéeg yëpp dem nañ marché. jox ma dépense bi laa wax. mais Ndumbe dépense c'est un petit quelque chose yow tamit. tey dama lay jox dépense ba pare mayaale la fukki junni. waaw jarul ngay tiit de sama jarbaat bu nekk États-Unis moo ma woo léegi nee na dugalal na ma ñeent fukki junni. waa nga ne nag nijaay. waaw moom laay ñëw jëli léegi sax. luy xaar génnal jël taxi gaaw te dem. taxi fan. taxi ak embouteillage bu bari bii damay tardé. cag laay ñëw jël. xaaral ma ñëw woo booy bu dëkk ci koñ bi moom léegi moto bu ngand la yor. nijaay cag baa wóor na. bañ ñëw wóor. xaaral ma woo ko. allo my boy. waaye maa la raw fiston. ñëwal sama kër léegi jël si ma. dafa am fu ma bëgg nga yóbbu ma. waa garaawul kon nañ daje ci tali bi. waaw maa ngi génn léegi kay soo bëggee. waa génnal ñu daje fa. Ndumbe xaaral ma ñëw génn waa ci tali bi laay dajeeg booy bi. waa nijaay kon waxa doom cag bi mu daw ndànk mag nga de doo xale. t'inquiète pas Ndumbe booy bi dawal rek lay def mooy Renault ren. mais père Saloxo gaawal ñu dem bokk dafa am yeneen client yu may xaar. waaye booy defal ndànk nag maa la gën a yàqamti de. waa mais mère yow noo mën a bàyyee paayo muy jël ay cag-cag ak accident yi ni mu bëree fan yi. mënuma si dara Malick wax naa ba sonn mu ne dafa yàqamti. moom fu mu jëm sax. moom de banque la jëm nee na dañ ko yónnee xaalis. bettu ma woon xaalis moom la ay rabam di bañ a dégg paa bi kenn mënu ko comprendre quoi. waa ñu dem booy. waa booy kii xanaa dafa dof. booy Samba Nday Zebe Mouride. taxawal booy taxawal ko wàcc. père Saloxo bàyyi ma dawal ci tali lañ nekk. booy bàyyi ma dawal ci tali lañ nekk. taxawal taxi laay jël. doo taxaw. booy kon yow da nga ma bëgg a sacrifice. wuyaaya. waa booy xanaa da ngaa mandi. waa baax na léegi taxawal egg nañu. yow père del wax rek soo noppul du ma taxaw de. waa léegi noppi na. booy maa ngi noppi ba pare ngay gën a accéléré. ay waay tey lay dee. hey kii du Alaaji Suluk Njaay waa moto bii kana Allah ngir la jëm amade o wadi maay de lii du ma ko bàyyee noonu kaara mu daw dem wax Ndumbe parce que Ndumbe moo ko seetaan muy dem di deew maa yi. waaw kay nag léegi police ñëw na police moo nga ñuy dàq ji xanaa di nga taxaw nag booy. Malick ana si yaay kaay leen gaaw leen wax leen. Malick sa papa Suluk moto la dugg muy naaw cak-cak la jël cak-cak. mais pour la yow lu tax nga ñeme kaa fii la jóge xam nañ ne cag-cag la jël. jëlul cak-cak kese de cak-cak avion la jël bii day naaw furun pour awa bii romb na di dem. booy yow police ngay paajal. ay pulo seetal yàlla ci li ngay wax. ak sumu bakkan nag yi nekk dëkk bii laal waatal de cag-cag bii bu la rombee ak ngelaw li sax yow dangay naaw dali kër ñoom Paalo ana sa yaay waal ma sa yaay Ndumbe argaay pulo looy def nii doo noppi. waaw kay nag alhamdulilah côté police yi baare nañu yoon booy amoo foo jaar da nga ma bëggoon sacrifice léegi taxawal. woy sama ndeyooy.
mbedd bi pour lan la hey sa jëkkër la allah suluk njaay sama jëkkër lu mu defati benn moto la jël moto bii day naaw comme avion vrrr moto buy naaw comme avion nag waaw kay moto avion la bu la rombee ak ngelaw lii yow mii sax dangay naaw nga dali fële ay pula ragalal yàlla foo mësee gis moto buy romb nit ñi ñuy naaw barki àlla ndumbe am na paa boo xam ne moto bii daf ko romb mu naaw dugg ci mayga bii toj nen bi omelette bi defar mu dagg brochette bi hey policier hey doo leen ñëw wàccee ma wàccee yow kenn du la wàccee foofu lañ lay bàyyi jaani fekk la fa. ii way sama ndey monsieur le policier bul def loolu waay ñemew ma jaan chef jégal ma waay damaa juum rek dootul am. jégal yow li nga def du lu ndaw de jeune homme des voitures de la police topp la signalé la nga ni doo taxaw pendant des heures. barki yàlla teelu ma leen woon gis su ma leen gisoon barki yàlla damay taxaw policier yi suñuy xarit lañ. monsieur le policier booy boobu bul ko déglu de yóbbu ko rëbës tëj ko damm caaba ji sànni ko géej booy bi bandi la bandi international la. monsieur le policier kaay leen wàccee ma waay sonn naa de sama yére bi daf ma xoj aidez-moi s'il vous plaît. hey nu ko tuur. way sama ndey ceeli bi yóbbu na ma wayaayooy. sortez Aladji Mbouloukhou est pris par un vautour un très grand vautour. hey Jackson yi taxawal yi kaay fii ma wax la bonsoir chef de quartier j'ai pas de temps. hey noppi li mu naa ne j'ai pas le temps j'ai pas la waxtu lan nga daw nii lan nga daw ba ñàkk nii lu kew yow nga dofu bu bees génnee fan wala lala mais chef de quartier c'est Aladji Mbouloukhou. Aladji Mbouloukhou lan la defati si def la dëkka deful dara mais il va mourir si on ne l'aide pas. way sama ndeyooy ceeli baa ngi may yóbbu wayaayooy dina ma yóbbu si ñoom gaynde ak ñoom bukki ñu lekk ma. le vautour l'a enlevé il l'a amené au milieu de la forêt les animaux vont le manger. oh sortez venez aider Aladji Mbouloukhou. hey Jackson biiru maa fe defal ndànk kaarali man ma ñëw ndànk laa dawi man nekk chef de quartier koñu bi man lijjanti loolu carrément. chef de quartier je ne peux pas vous attendre fekk ma kër Aladji Mbouloukhou. Pulo léegi baax na dégg nañu li nga wax mën nga dem. Pulo yow kat da ngay tiital nit li ngay def kenn du ko def bonsoir bonne nuit arrêtez de parler Malik ton père est en danger. Jackson ngir yàlla jarul ngay eggali xam nañu ni si moto la duggoon. Pulo loolu lañ doon wax si nii. c'est pas ça il est enlevé par un vautour un très grand vautour il va mourir si on ne l'aide pas. yow Jackson sa gàttaay bi sa biir bu ngand bi nag ñu ñaanal jàmm nag nga naan ay dee je vous jure Ndoumbé sur la tête de ma mère. waaye sama ndey yàqu na Aladji Mbouloukhou bu deewee kan moo may fay sum kaalis day yóbbaale sum kaalis suma fukki junni ak juróom benn yi mi kan moo ma koy fay wuy xeegam bi waraamu Poulo arrête de pleurer allons l'aider avant qu'il ne soit trop tard. hey Jackson kaaral bul ma fi bàyyi Aladji Mbouloukhou sum kaalis la bu deewee damay pexe famille bii dañoo pauvre yoru kaalis bu mu fayee bàyyi de topp leen bu dee dëgg la nga mën a dimbale waaye sa baat sortez Aladji Mbouloukhou est pris par un vautour un très grand vautour. hey ndumbi taxawal yi bu la dugg carrément waa man fu ma jëm ak nii ku dem sa borom ñëw waa lii moom baa jàmm la hey soog na ndumbi ana Jackson biir bi fu mu wax ma ne fii la ñëw chef de quartier Jackson jóge na fi sànq moo Pulo Malick ñoo ànd ñu ne suñu xol yi dem dimbali ji hey la loolu dëgg la sa jëkkëri ceeli bi boobu kofur naa ak moom dëgg la wóoru ma de man ndax fekkewu ma ko Jackson daal moo fi indi information bi Jackson biiru maafe nga feni moom du wax dëgg mun a wax ceeli bi naaw na ak sulugu biiram bu ngande boobu fenu rek lay def u fenu waa yow daal chef de quartier yow daal yaa mën a xaste biir bu ngand waa yow xanaa dangaa gisul sa bos hey ndumbi yow lan nga foogu lii du dara suma jabar mu toogal man lu ma bëgg maafe biiru bi jug ak ndoxu glace bi man naa nu 1 litre biiru bi tollu nii waaye ngandewul waa baax na chef de quartier waa koñ bi moom ñëpp daw nañ dem ci àll bi pour dimbali sama nijaay xaaral yi ma dem àll ba foofu ma fekk leen foofu Aladji Mbouloukhou suma nit la suma karit yi la hey soog na ndumbi chef de
yëngal na sa biir bi. Soxna Ndumbi kaaral bala ma dem àll ba ma dellu suma kër ma jëli suma jaasi maamu bi moo gën a wóor jëli bi dama ko rey. jël jaasi fan. yow kay waxal sa biir bi mooy daway dangaa soxla sa bopp. Soxna Ndumbi yow bu lu wax dara man demal naaw ma jëli sa jëkkër capitaine ko ma indi la ko sa biir kër gi. c'est pas nous nañu tas ci àll bi. Jackson wax na dëgg nii la jaar nii jaar bee faya bii bee faya gànn jaar nii nga jaar nii ñii dëpp nord droite gauche. ma ne demu nag duusu ba pare xaaral ma génn ma xooli suluxu. waa alaaji suluxu mii du moom lañu waxoon ceeli bi def koo këpp waa moom nu mu def ba génn foofu sax moom hey kii du alaaji suluxu taxawal suluxu taxawal. chef de quartier biiru Domada comment tu vas? hey xam la wax nga naan biiru Domada yow jarul yërëm jarul waxtaane. mais chef de quartier un peu de respect je suis un héros maintenant man maa dem ci àll bi conquérir rabu àll yi ñëwaat. hey léegi yow waxale ma ne nan nga def ba rëcc ci gaynde bi jaan yi dinosaure yi nga ñay yi ak golo yi nan nga def ba génne ci ñaay bi. chef de quartier tey si ngoon woowal waa koñ bi yëpp ñu ñëw sama kër daa leen expliquer ni ma def yëpp je vous dirai comment j'ai fait pour sortir de la forêt. Maintenant je fais partie de l'histoire du Sénégal. xool ko mu meli wala ko jaan buy soog a judd xaaral ma woowi pata géwéli mu woo koñ bi réunion kër suluku ñu waxtaanee suluku man bugg naa xam na la def ba génn si kii bi ba xam dafa fay ñu génne ko ba xam dafa raam dafa mun a fenu ku fenu. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré suluxu di coloré ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birou Mafé. Jackson Birou Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.